mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Abdou Lahad ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu àq bu baax di ñaan suñu borom mu boole ñu jéggal di sant suñu borom bu baax a baax ci lii mu ñu may ñu mën koo def tey ñu doon ci wax doon ko waajal suñu borom may nu ko tey ñu ko ciy sant bu baax a baax ci sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul suñu yaakaar yi tey ak ëllëg sant soxna Jaaratullaahi Mariam nga xam ne nun ñi moom la ñuy liggéeyal ci toolu lislaam bi di am mbégte lool nag ci dajeeg yéen fii ci jumaa ji ci lu am solo ci loo xam ne yéen a koy def mu yoon woo xam ne wu ngeen xàll la mu yoon wu leer wu am solo ñu xemmeem ko fas yéene ñëw ànd kook yéen mu mel ne daan nañ ko ànd ak yéen sax waaye jamonoy Covid bi moo nu xawoon a baare bañ gëj koo def waaye nag ñu fas yéene tàmbaliwaat ko fas yéene ko ànd ak yéen ngir liggéeyale ko Serigne Touba ci toolub lislaam bi ndax ku ne xam ne Serigne Touba jullit yépp rek a ko taxoon a sonn mu mel ne lii ngeen di def nag dañ cee gis lu mel noonu mooy dimbale nit ñi di leen jox dog te yàlla rekk tax ñu ñëw nag tuyaaba jooju ñu bëgg ci nag di ñaan nag ngeen ñaanal nu li nga xam ne moom lañ fi indi ci turu Munawwirul Bunyaan te mooy sëti Serigne Touba yi nekk Dakar ñu fas yéene ànd ak yéen ci liggéey boobu di sàkku ngeen ñaanal nu nag ba yéene ji ñu am ci ànd ak yéen ci liggéey bu am solo bii suñu borom dimbale nu wéral nu kàttanal nu te defal nu ay xéewal yu baree bari ba ñu mën koo ànd ak yéen nin ko bëggee te ñaan sunu borom mu nangul nu ko nangul leen te nangul nu ci barkeb Serigne Touba ñoo ngi sant bu baax nag ñoo ngi leen di sant ki ci jiite ba ka ca mujj ci xàllawu leer wi nga xam ne xàllal ngeen du ko ban man cee jaar di ñaan ngeen tase ceeg ngërëmul Serigne Touba li nga xam ne moom rek ngeen ciy wut ñu ngi wàccee foofu kàddu yi di wax de daal ñun ñii ñu néew ñëw nañ ndax ngant yu bari ngir am na journée culturelle bu am Dakar bu sëñ Abo moom sëñ Baara loolu lépp xaw nañoo bari ak ay ngant waaye ñu bari waroon nañoo ñëw waaye kenn ku ci ñëwoon rek teewal na mboolem sëti Serigne Touba yi nekk Dakar te ñu tudde leen Munawwirul Bunyaan jërë ngeen jëf sëñ Abdou Lahad maa ngi leen di santaat bu baax di leen ñaanal di sàkkuwaat ci ñaan yéen ñaan suñu borom mu nangu ñaan yépp jërëjëf waaw. bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. soxna Jaara ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu sa bokk yi nga àndal ñoom ñëpp di leen dalal fii ci jumaa ji ci seen barabu bopp seen barabu maam di dalal it mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk ci seen ginnaaw muy Munawwirul Bunyaan te lëkkale sëti Serigne Touba yi nga xam ne ñoo féete fee ca soowu ñëwoon fii tey ci jumaa ji doon indi seen barkellu ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy defal Serigne Touba ci jumaa ji ngir di dundal weeru koor di ko màggal comme ni ko sëriñ bi daa defee mu doon liggéey boo xam ne ñun ak yéen ñoo ci bokk yam da ngeen ñëw nekkal fee ñu nekkal leen fii rek kon su ngeen amee gis ne liggéey bii kat seen jëf war na cee jiitu te jëf ji nga xam ne indi ngeen ko mu ñëw bokk ci jëf yi jiitu ci liggéey bi loola dañuy rafet njort ci ne Serigne Touba nangu na jëf ji rawatina gis-gis bi maanaam gis-gis bi ak xalaat bi mooy li nga xam ne tamit rëy na ci ñun ndax ab soññ lay doon tamit ndax su ngeen nekkee fee gis liggéey bi jàpp ne kat yéen war ngeen a bokk ci ñi jiitu ngir ñëw jëmmal ko loola dafa doon loo xam ne jàpp naa ne tawfeexi Sëñ Tuubaa la rek ko Cheikh Mamadou Mountakha waxee barki dem bi ñu demee ci sëriñ bi ngir mu yeesal ndigal li loolu la ñuy wax danañu lee ngeen di def day tawfeexi Sëñ Tuubaa ngeen am waaye jàpp naa ne ni ngeen koy defee sax mënewu leen ko noonu waaye da ngeen cee am tawfeexi Sëñ Tuubaa rek ndax soo nattee liggéey bi fi mu ne li fiy ñëw di fi doge si barki dem bi ñu koy xayma ci daaw mën na 4 junni nit ak juróom-benn téeméer ak fanweer ak ñett
ndax lu ma téeméeri junni ak fanweer ak juróom-ñett biñ xaymaa li fi ñëw daaw mat na ko te loolu ñi ngi koy nattale ci boo dee xool ci suukar daaw xayma nañ lu ma téeméeri saako ak juróom-benn fukk yoo xam ne suukare nañ ko ci loo xam ne boo xoolee litre yi muy suukar kenn xamul nombre bi ni mu toll. soo dee xool ci wàllu li sunu yeneen mbokk yi sax ma bañ leen a tooñ di gën a bëgg muy wàllu mburoog yooyu daanaka mën na juróom-benn fukki junni ak juróom-ñeent maanaam 69 000 et quelque ci ay mburu yoo xam ne jëfandikoo nañ ko loolu nag soo ko xaymaa lu néew li mum ñeenti junni ak juróom-benn ak fanweer ak juróom-benn téeméer ak fanweer ak ñett ci ay nit te loolu lépp ñaar ci ñaar rek lay seddali ko am na ñoo xam ne dañuy bëgg ñëw ngir doge si ci sëriñ bi am ñoo xam ne ay néew ju doole lañ ñoo xam ne wax dëgg yàlla dañ ko dul man niñ ko bëggee ñëw fi di fi doge si loolu lu am solo la loo xam ne ku ci def sab dërëm wax dëgg yàlla rafet nañ njort ci ne def nga ko fi nga xam ne mat na ko faa def rawatina nag ci jumaay Sëriñ Tuubaa ji rawatina nga dàkk mbégum sëriñ ci dundal weeru koor nga xam ne moom bu masaa ñëw day bu masaa weeru koor masaa jub bàyyi na yitteem yëpp ngir dëgmal weer wi yaa xayra day fin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila hadadi te niñ koy waxee ci pay yi ko si suñu borom fay la bokk ndax ba mu nekkee ci géej gi weeru koor daa ko fa fekk dog daana jot muy rocc xobi garab ngir fexe ba dara jàll ci ngir mu am lu mu doge kon su fekkee ne ñibbisi na fii tey barab bii mu nekk nga xam ne moo ko gënaloon ci kaw suuf ginnaaw fa yonente bi tëdd mbooloo mu toll noonu lu man ñeenti junni juróomi nit di doge si ci moom loola kon day wane ne Sëriñ Tuubaa suñu borom day wane li mu koy fay rek saa su nekk te loolu lépp it fay gi ci ñun lay jaar kon am nañ tawfeex ñun ñi nga xam ne ñooy jëmmal loolu am nañ tawfeex ñun ñi nga xam ne ñooy feeñal loolu kon yàlla sëriñ bi nangu jëf ji te gën leen a dëgëral wax dëgg yàlla ñi ngi gis jéego yi ci fépp ci fu nekk kon nag lii dafa mel day dolliku ci jéego yi rek kon yàlla na leen ko yàlla gën a man loo te gën leen cee saxal te suñu borom fay ñu te sekkil jëf ji te sakkanal ko te saytaane bañ cee amu yoon barakati xaadim rasul ñu ngi sant bu baax di gërëm daal ci turu daayira Muxaddamatul Xidma sëriñ Afee Buso mi ko jiite ak sëriñ Abdou Lahad Buso mi nga xam ne mooy secrétaire général bi kii sëriñ Abdou Xaadir Ñang mu sëriñ Moodu Maamun Ñang moom it bokk ci commission sociale sëriñ Abdou Xaadir Buso moom moo yor wàllu technique bi communication yaakaar naa da ngeen topp waxtaan yi ci MK ak ci Lamp Fall yooyu yëpp dañ koy direct waaw julli jumaa ji yëpp dañuy gis dañ koy direct fi moom moo koy kor rek sëriñ Fallu Mbakke man maa jiite commission culturelle bi muy lu aju ci wàllu diine ji ak tàggat gi ñu tàggat nit ñi ci wàllu yar ak yooyu liggéey bi daal ñoo ci bokk yam seenub liggéey la sunub liggéey la kon ni ngeen defit bég nañ ci wax dëgg yàlla nañ ko yàgg ànd barakati xaadim rasul asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu